Sonko mooy ki ko xamle ci meeting nga mu doon amal démb ca Kër Massar ne ku bëgg a day wequ dootuñu bàyyi lenn yi mu xew ci mim réew rawatina ci nguurug Macky Sall Ousmane Sonko ne def na testament ba noppi xamal na njiit réew mi Macky Sall ne na jël bakkanam wala boog mu jël bakkanam du nangu ñu koy salfaañe di ko xoxatal ak di ko bunduxatal ci mim réew procès gañ koy tuddal loolee la ne nañ ko teg ci suuf bu fekkee ne bëgg nañoo jàmm ci réew mi moom Ousmane Sonko ay kàddoom ci biir yéene kaa bi di Walf Quotidien xamal njiit réew mi Macky Sall ne waxtu wa jot na bët ak bët bañ ak bañ fu mu yem neex moom Ousmane Sonko moo ni waxee ne lu aju ci testament lu mu def la waxtaan ak ay askanam ak njabootam rawatina ay militant bokk na ci tamit ne bu ko jaree nañ dem jàmmarloo Ousmane Sonko moo ni waxee jàpp ne nguurug Macky Sall dafa salfaañe lu bëree bëri ci mim réew yoon tëddeetul njaxanaay yéen kaa bi di l'Observateur ne ci wàllu politique Ousmane Sonko ak mbooloo mu takku ba ko dara foofee ca Kër Massar gamu ne woon doon fa amal meeting fo natt mbooloo ma weesu na ko Ousmane Sonko fala xamle ne def na testament ba noppi nar na soobu ci jàmmarloo digganteem ak njiitu réew mi Macky Sall ne bakkanam la ci gar yéen cabinet lu tax Ousmane Sonko fippu am na lees waxul ga ca am yéen cabinet ndaje mu yaatu ak woon militant yi ngir ñu jóg taxaw jàmmarloog nguur gi fi ne yéen cabinet Tribune ne lu waaju ci mbooloo ma ko daroon ca Kër Massar fala waxee moom Ousmane Sonko dankafu na sax magistrat yi ne fii ci Sénégal jàpp ne tamit lank la def ne du dem wuyu ji kenn du ko atte moom Ousmane Sonko kenn du ko atte ci dossier Adji Sarr digganteem ak Adji Sarr ak coowal Sweet Beauté yéen kaabi di Tribune ne atte faw mu am bokk na ci mbirum Sweet Beauté juge bi di Abdoulaye Ba mooy ki ko war a càmbar yéen kaabi di L'Info ne càmbar na tolluwaay réew mi démb moom Ousmane Sonko ci mbooloo ga ko daroon xamle na ne daal complot moo am ca lañ koy toppee te ñu nangu benn yoon du ko ni koy nootak di ko bunduxatal def na testament ba noppi woo na njiitu réew mi Macky Sall ci jàmmarloo jaay bakkan moo fi des na jaay njiitu réew mi Macky Sall bakkanam wala boog njiitu réew Macky Sall jaay ko bakkanam Ousmane Sonko moo ni waxee démb ne yox-yoxi amatul masla bi dafa doy yegsi nañu terminus sës nañu Ousmane Sonko ay kàddoom ca Kër Massar fàttali njiitu réew mi Macky Sall ne bu yàbboo mu gendarmerie ak waa police xam ne askanu Sénégal pare nañu ngir dee mu ngi ci yéene kaabi di L'Info yéene kaabi di Source A xëy duñu xam ne Ousmane Sonko ne bu deful ndànk article 238 mun naa tegu ci ndoddam bu fekkee ne lank la def ne du dem wuyu ji ci chambre criminelle digganteem ak Adji Sarr ngir mu mun koo leeral yéene kaabi ne yoon am na sañ-sañu dem jëli ko ci doole ci force ca këram gamu ne yóbbu ko ca fañ ko war a atte yéene kaabi di 24 heures ne Ousmane Sonko buguta atte buguta itamit indi leeral ci bile dossier bokk na ci ne li ci leer mooy dañ ko complot bëgg ko sànq ci wàllu politique def na testament ba noppi moom jiital Pastef ne amul kenn koo xamante ne daanaka mun na ko jaay doole ci mim réew du njiitu réew mi Macky Sall ak nguuram pare nañ sax woo na ko ci terrain bi maanaam woo na ko ci xeex ndax yegg nañu terminus Ousmane Sonko moo ni waxee ne njiitu réew Macky Sall na jël matuwaay ya ca war bokk na ci tamit ne njiitu réew Macky Sall na xam le ne sénégalais yi jóg nañu ngir jaay seen bakkan Ousmane Sonko moo ni waxee ci biir yéene kaabi di 24 heures Alioune Tine wax na dankafu na artu na xam le ne bi procès bu ñu deful ndànk mun nañoo yóbbee Sénégal ci guerre civile yéen kaabi di réew mi quotidien ne bu sañoon moom professeur Iba Barry Camara bu UCAD ne bu sañoon bi le procès Ousmane Sonko ak Adji Sarr ñu fexe ba amal ko ca huis clos maanaam ñoom ñaar ñu atte leen ci loo xamante ne mbooloo du fa teew mooy ngéneel mu ngi ci yéen kaabi di réew mi quotidien direct news xëy waxtaan ak Mamadou Lamine Massaly yekk na lu mel ne xamee Ousmane Sonko mi mu ne li jaadu te li ngor maye mooy fexe ba mu wuyu ji ci kanamu yoon ngir mun a seetal deram ca lañ koy tuumal bokk na ci ne Ousmane Sonko lenn dong moo ko tax a jóg moo yee fitna ci mim réew jàmmu Sénégal yiteelul Ousmane Sonko Mamadou Lamine Massaly ne li fi xewoon 2021 kenn war ko xalaat du fi amati ndax nguur gi jël na matuwaayam bokk na ci ne Ousmane Sonko fa mu dëkkal nguurug Sénégal ak njiitu réew Macky Sall dëkkuñu fa Mamadou Lamine Massaly moo ni waxee ne Pastef gàll gu amul capitaine kenn xamul fa muy tëri ji waaye li am ba des mooy Ousmane Sonko procès neex na xari dañ ko amal yéen kaabi di critique ne li am ba des mooy Sonko mu ngeek dossier geneen moom ak Mame Mbaye Niang mi ko clamé fu mbaxana doone benn bokk na ci tamit lu aju ci googule dossier Mame Mbaye Niang ne du baal lenn du ko may lenn moom Ousmane Sonko
mi ko sosal bu ñu sukkandikoo ci Mame Mbaye Niang mi xam ne Ousmane Sonko yàggul dara tuumal na Mame Mbaye Niang xamal ko ne rapport IGE def la feeñal ci luubal ci ay milliards ba tax na lu mandat ne Mame Mbaye Niang ci jamono ji kalaame na ko fu mbaxana doone benn ñaari fan ci weeru février gi ñu jëm. Mame Mbaye Niang ne Ousmane Sonko bu mu woote mukk ne complot dafa am ci bile dossier na dem leerali ji kaddu yam ko tuumal. Mame Mbaye Niang ne lu mu koy sàkku ci alamaan dina toll ci juróom-ñeenti milliards bokk na ci lu yoon maye dina ko ca jël bu yaboo sax moom Ousmane Sonko waajal te xam ne lépp lu jëm ci wàllu moomeel dina ko fekk ca kër Ousmane Sonko jël ko du fa ba kawdir du fa ba kuddu. Mame Mbaye Niang moo ni waxee ci biir yéen kaabi di la mandat yéen kaabi di la xëy wax ci élection présidentielle yu 2024 investiture yi tàmbale na yéen kaabi ne waa Benno Bokk Yaakaar jëmmal nañu seen candidat Mountaga Sy ca Fouta gamu waxee fala wa yëkkatee kàddoom xam le ne candidat bi gën ci Sénégal du kenn ku dul njiitu réew mi Macky Sall. Abdoulaye Sow ca Kaffrine xam le ne tànn na ba noppi njiitu réew Macky Sall mooy seen candidat ngir dagaanaat baatu askan wi ci élection présidentielle yu 2024 yéen a kaabi di l'évidence ne ci yooyu la wote